Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. Abu dar dar faal njagam lay lay ne la ilala la ilala seyna bo soxna bala mam njaay abu dar dar faal njagam lay lay ne la ilala mudiyaay je ñibbil sa kër baay ngërëm nga doon ñaan am nga ko sëriñ Seexoob gay moolo sama ña faal njaga dootu ndaamoo sëñ baa ngi nii di la way loo am si jaam ñi la jëm dencoo daram di dëqañ sëriñ Seex gay sa kanam ku ci fekk ay jamono mee jàppal nga ngoy bu dëgër xam naa da lay dimbali du la lor Serigne Cheikh Gaye sa kanam yàlla ku naan jërëjëf yónneen ba naan jërëjëf yónneen ba naan nee jërëjëf mbooloo mi naan jërëjëf Serigne Cheikh Gaye sa kanam Serigne Cheikh ku mu gën teewu la baax ku lal nga baax ku la lal baax say mbir di baax xam naa ni ñëpp fa mën la wax ay mam du jeex waxi Cheikh Moussa Ka ay mbiram du jeex ndanda galay fu mu juba dee dara joyoneen nañu fay wayal Serigne Cheikh Gaye yaanam mi tax ñu baax. asalaamaaleykum yéen mbokku jullit yi salaamaaleykum yéen mbokku taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant di leen siyaare bu wér a wér di leen baalu àq di leen baal àq di jiital su nuyoo bi ki nga xamante ne mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla yàggal ko fi guddal fan wi wéral cëri ba li mu naal ba koo liggéeyal maamam ja di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yàlla def mu àggale ko ak mboole mbokki taalibe naka noonu nag la ñuy jàllalee nuyoo di ko wàcce ci ki nga xamante ne moo di Cheikh Ibrahima Fall Lamp mu kër yéeli di lampab kër yéeli moom tamit di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér yàlla wéral cëri guddal fan wi ba moom tamit lim nar a naal liggéey bii mu nar a naal maamam ja yàlla def mu àggale ko ak mbokki taalibe yëpp naka noonu nag lañ koy wàccee di ko ñaanalee ki nga xamante ne lépp la si ñun mooy suñu wasila di suñu sëriñ di suñu mag di suñu lépp mooy Cheikhul Murabbi Nuurullah moom tamit ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax di ko ñaanal yàlla guddal fan wi wéral cëri ba li mu naal moom tamit bokkoo liggéeyal Cheikh Ibrahima Lamp yàlla def mu àggale ko mbokki taalibe yëpp taxaw fi waaw. naka noonu nag la ñuy continuer di wéyale liggéey bi noonu bis bi ñoo ngi ko taxawal muy mu mel ne jotaay bii la ñuy wax sax ñoo ngi ko woote ci li nga xam dara susul jotaay bi wala dara nekkul pas susul jotaay bi lu dul ay mbëbër yoo xamante ne dañ ko defoon muy fàttaliku ñi nga xamante ne ñoo génnoon àdduna bis bi di loolu moo taxawaloon bis bi ñuy def muy le 2 avril muy le 2 avril lañ daan def chaque année dañ ko daan def di ko def chaque année ñu koy def ren gii nag mu ñëw tombeek ñu xaw ko gëj a def mu tombeek nii ñu ne nag sëñ bi jot ndigal li nga xamante ne moo bàyyi ko ci Cheikh Ibrahima Fall Lamp pour ñu def bis bi nga xamante ne moo doon suñu bés di le 2 avril bésab tey bii nag mooy suñ mën na ne sax bésab ren bii ñuy def nag mën na ne mooy doon bis bi nga xamante ne mooy gën a rembeeju ci suñuy bés ndaxte suñ ne rembeeju mooy dañ koo waajalee comme ni nga xamante ne mosuñu koo waajalee benn bis waaw ndax waajal gi mooy bisab 2 avril bii dañ see dugalaat sax beneen bis boo xamante ne daaw si bokk muy le 1er avril ñu jagleel ko ñi nga xamante ne mooy mbokki taalibe yi ñu jagleel leen bis boobu ñoom tamit ñu nar see feeñal seen yéene bu baax a baax a baax a baax a baax a baax waaw ñoom waajal nañ ko bu baax a baax nar see feeñal seen yéene kon ñu ngi ñaañ ñi nga xamante ne ñooy mbokki jullit yi mbokki taalibe di leen xamal ne bis bi ñuy def muy le 2 avril muy doon suñu 6e édition bu daaray Axbaabu Maam Cheikh Anta ñu ngi si woo ñi nga xamante ne mooy bépp mbokk taalibe bépp mbokk jullit ndax buñ ne cant wala fàttaliku ñi nga xamante ne ñoo génn àdduna ñeen ñaanal cant la rek te cant googu doonul ne si ñun kase la war a yem déedéet bu ne cant ëttut kër Baay Laay la wax muy ëttub Maam Laay Gay kon ñëpp ñoo xamante ne ñoo ngi yeewoo si penc bi wala ëtt bi cant gi war nañu see fekk
bokk ak ñun bésu cant gi ba mu jeex ndax bu ëllëgee bu ñuy fay yool ña bokkoon sa liggéey ba mën a jot si yool bi. kon ñoo ngi woo appel si ñi nga xamante ne mooy ñëpp mboolem julit mboolem taalibe ñoo lay woo nga ñëw intégré fekk ñu si liggéey bi nga xamante ne ñoo ngi koy def ci daaray Ahbabou Mame Cheikh Anta waaw. kon su ko defee noonu la ñuy wàccee foofu di jox ñi nga xamante ne ñooy spécialiste daara ji mu mel ne jëruñu daara ji moom moo ñu war a wax ci ni programme màggal gi war a tëddee wala programme bi cant gi ni mu war a tëddee ni mu war a doxee yëpp dañ koy jox après jëriñ ji mu àggale loolu. su ko defee buñ paree si kooku dañuy jël li nga xamante ne mooy bés bi ñu ndokkalee 1er avril bi muy Baye Fall yi nga xamante ne mooy Baye Fall daara ji jëriñ ji fi nekk ni mu yaatal moom fi muy doxee mu yaatal li nga xamante ne pas-pasu Baye Fall yi dañu war a doxee. naka noonu nag la ñuy continuer liggéey après di ko jox ki nga xamante ne moo fi nekkal waa Jéegu Daari Salaam waa Jéegu Daari Salaam tamit dañoo bokk ci liggéeyu Ahbabou Mame Cheikh Anta bokk fi ak pas-pas ak Pastef waaw ñoom kenn rawewu leen fi dara kon jotaay bi waa Jéegu Daari Salaam ñoo ngi fi te ñoom tamit dañ leen a jox benn membre boo xamante ne mooy wax ci turu Jéegu waa Daaru Salaam gi yëpp. su ko defee après dañ koy jox noonu la ñu wéree kàddu gi rek jox waa Jéegu Daara Salaam yi buñ joxe si ginnaaw buñ joxee jëriñ yi nga xamante ne mooy jëriñ daara ji di sëñ Mame Matar mu wax gars yi li nga xamante ne moom la cant gi wala programme daara ji ni muy tëddee bismillah jëriñ. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi ziare bépp membre bi fi toog rek di la jox sa wàccaay bu wér a wér di jël si nuyoo bi xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké suñu borom yàlla yàggal ko fi lool balim nam si liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu àggale ko jàmm ak salaam naka noonu ñu wàcce ko suñu kilifa Sëriñ Lamp Mbàkke moom it suñu borom yàlla yàggal ko fi balim nam si liggéey mu àggale ko jàmm naka noonu tamit ñu gën ko wàcc ba suñu kilifa gi toog si jotaay bi muy Seexul Murabbi di suñu sëriñ di suñu lépp di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér balim nam si liggéey bi ak leen nam si ñun ñi ak leen nam si kër Baay lépp moo koy àggale ko ak jàmm ak salaam li waraloon jotaay bi mooy suñu bis bi nga xamante ne moom lañ jub si te kenn waral ko lu dul ñaanal ay waay daal ñu koy def di waa daara Ahbabou Mame Cheikh Anta Mbacké bii defe naa moo doon suñ juróom-benneelu édition comme ni ko Jëriñ Fall waxee rek defe naa ren moom gën a ala doomi naka noonee nag ma fi teewal daara bi nga xamante ni ñëw moom guddi maam si Ibrahima Fall bi di waa daara Baboullahi bu Seexul Murabbi nga xamante ni bis ba guddi maam si Fall muy le 1er avril ñoom ñoo ko féetewoo ñoom lañ jagleel bis bi xanaa di leen wax bis bi ni muy demee rek ak ñi nga xamante ne ñoom lañ ko invité le 1er avril ñu ngi koy def moo ngi doon côté ba suba ga wala ginnaaw suba ga invité d'honneur yi mi ngi doon Serigne Modou Sylla beneen invité d'honneur bi mi ngi doon général Mame Fallou Fall parrain yi nga xamante ne ñoom lañ tuddee bis bi mi ngi doon Omar Toxoro mu ndigal Baye Diagne beneen parrain bi doon presse Ateexuna mu Serigne Ateex Mbacké ñetteelu parrain bi mi ngi doon Serigne Fallou Dieye mu xalifa Modou Mbène Fall mu kër Cheikh defe naa ñooñ noonu élément yooyu la xamante ne noonu suñu mbokki taalibe bi ñoom lañ jagleeloon bis bi pour ñu mën koo ànd ak ñoom di si woo tamit daare bu mag bi Sëñ Lamp Mbàkke bu kër yéele ñu ngi leen si woo si bis bi di si woo tamit bépp Baye Fall boo xamante ni yaa ngi dégg suñu kàddu bépp Baye Fall boo xamante ni yaa ngi nekk njaareem ñu ngi lay woo si bés bi ngir ñu fas yéene koo ànd liggéeyal ko Sëñ Tuubaa ba mu jàll ak jàmm ak salaam naka noonu nag foofu lay wàccee kàddu gi. asalaamaaleykum mbokki jullit ñi ñu ngi leen di ziar baax di ziar sëñ Lamp suñu jëwriñ di ko ñaanal yàlla di ko ñaanal sëñ Diagne di ko ñaanal képp ko xam ne yaa ngi toog si jotaay bi ñi wootee xew-xew jéegu Daaru Salaam yi ñu ngi woo kilifa diine yëpp nag ñëpp la ñu woo bàyyi ñu benn kilifa diine di woo waa njaaram gépp nag waa njaaram gépp rawti waa kër Baay Laay commencé ko suñu baay Baay Mor Gaye ñu koy ziar bu baax di ko woo si bés bi
di si woo kazalika suñu yaay yi fi nekk suñu jëkkër yi fi nekk suñu mag yi fi nekk di ko waa jéegu Daaru Salaam yëpp na bàyyi ñu kenn ndax bu ñu limee dañuy juum di woote si le 2 avril bi di sant sëñ Touba rek nag te ñaan gépp nag lenn la ñaan way daw yi nga xam ne ñoom ñoo fi jóge ñoom la ñuy ñaanal di ñaan nag jéegu Daaru Salaam yëpp képp ku dégg woote bi ñu ngi lay mooy si invitation di ñaan seen Mountakha yàlla na fi yàgg te wér di ko ñaan kazalika sëñ Lamp di ko ñaan Cheikh Diagne di ko ñaan képp ko xam ne toog nga fi di ñaan bés bi di dugg si bismillahir rahmanir rahim génn si alhamdulillahi rabbil alamin te bañ a nekk na suñu mujjantal ñaan di si woo ñëpp nag di si woo ñëpp képp ko xam ne yaa ngi yeewoo kër Baye Laye Gaye gii ñu ngi woo ñëpp ndax mënuñoo lim ndax bu ñu limee duñu matal kon ñu ngi woo ñëpp na ñëpp ñëw woo na ñëpp tàllal ndax tamit ñëpp nag waaw di woo jigéen ñëpp ñoo xam ne ñu ngi si biir kër Baye Laye rek ñu leen di woo di woo tam autorité yi nga xam ne ñoo nekk kër Baye Laye gi yëpp rawati njaarim commencé ko si Sayer commencé ko si Dame Diop waxatu kii nga xam ne mooy Cheikh Kane Diop wax dëgg yàlla kooku moom saa suñu gesoo gis ko kon kooku dañ koy ñaanal yàlla mu dem ba toog palegee loolu ñu ñoo koy ñaanal yàlla di koy ñaanal ñëpp nag ñu ngi leen sant nag bu baax di leen gërëm jërëjëf. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barke borom Tuubaa. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki taalibe ñu ngi leen di siyaar bu baax leen tuubal te leen baalaax te leen baal wax di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha ñaan sama borom defal ko tawfeex defal ko kattan ba lépp lu mu naal ci liggéey sëriñ bi sama borom defal ko mottali ko di wàcc ba ci Cheikh Ibrahima Mbacke Lamp ani mooy suñu kilifa ñu ñëpp di ko ñaanal li mu naal ci liggéeyal ko borom gaawaan moo amee ko na mu ko bëggee di wàcc ba ci kilifa ak jotaay bi di Cheikh Serigne Cheikh Diagne Gaye Morabbi di suñu kilifa ñun ñëpp di ko ñaanal lépp namu ci liggéey bi nam ko ci liggéeyal ko Serigne Lamp Mbacke mu amee ko na foo njortam ñëpp rek di santaat bu baax a baax di ñëw ci bés bi nga xam ne suñu bés la yi lay bés bi nag du leen lu ñaanal suñu waay dawlu nga xam ne dañ ñoo jiitu ñu leen di ñaanal ren bu ñu xoolee mu ngi toll ci 6e édition ci bés bi ñu ko amee léegi boobu ba léegi ren nag mbokk taalibe bi gën a yaatal bés bi gën ko yaatal mooy boolewaat ci waa Sénégal yëpp waat ci waa Njaareem gi yëpp bëgg ñu ànd ak ñun bés bi loolu moo tax ñu gën koo yaatal ren bu ñu xoolee le premier bi ñu ko joxe mbokk Baye Fall yi daa am lu ko jur tamit ci le premier bi ci ngoon gi bëgg nañ def benn caravane dem ziyaare ji sëñ Lamp caravane bi nga xam ne dañ ko daan amal ak màggal kër yi ren dañ ko indi ci bés bi ci bésu 2 avril bii muy doon le 1er avril ñu bëgg takkusaan ak jàmm incha allah buñ ci yàlla bàyyee ñu dem ziyaare yi sëriñ bi nañ ko daan defee ñu dem ziyaare ji ko noonu ñu ngi ci woo mbokk taalib yëpp di ci woo waa Njaareem gi yëpp di ci woo waa kër Baye Laye ñu ànd ko ñu dem kon na ko ziar tamit guddi ga tamit na ko mbokk taalibe yi mbokk Baye Fall yi lañ ko jagleel ñoom comme ni ko jëruñ doon seen jëruñ waxee rek noonu lay amee ci guddi gi bés bi ne ren boo xoolee yaatal gi gën naa yaatal ren tamit am na ay ñu ko duppee ñu ko jagleel ñoo xam ni si ñun la ñu bokk ku si mel ni DG Sayer Diop nga xam ne ci gox bi la dëkk yàgg def lu baax ci mbooloom daayira ji ak ci sëriñ bi kon ren ci ñuy jagleel bés bi ci la bokk ku ci mel ni tamit président Cheikh Kane Diop moo xam ne mu jiite mouvement pour le développement entre-aide ko xam ne moom tamit yàgg def lu baax la ci Njaareem yàgg def lu baax tamit ci sëñ bi yàgg def lu baax tamit ci gox yi kooku te moom ñuy jagleel bés bi ci la bokk ak suñu waajur suñu papa Diouf moo xam ne boo xoolee moom si ñun la bokk sax ndax boo xoolee lépp ci ak njabootam mu ngi si ñun kooku tamit ñoom ñuy jagleel bés bi ci la bokk kon ren tamit ñu ngi tuubaat ci ñi nga xam ne ñu ngi ciy fàttaliku mais ca tàmbali maaga ku mel ni su jëwrin Baara Fall ñoom li daanaka ci moom la mbir mi moom la tàmbalee woon ñu ko ciy fàttaliku ku mel ni Ndeye Daba Fall ci ñuy fàttaliku la bokk ku mel ni jëwrin Abdou Mané ci ñuy fàttaliku ko bokk ku mel ni jëwrin Sini Ngom ci ñuy fàttaliku la ci la bokk kon bis bi nag ñu ngi ciy woo waa Njaareem gépp rawatina waa Kër Baye Laye te njiit li di Serigne Mamor nga xam ne moom moo jiite gox bi ñu ngi ko ciy woo di ci woo mbokk taalibe yi waa Njaareem gépp ak mbokk ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal gox bi mbokk daayira yi fi nekk suñ limee daayira yi dañuy jum waaye dañ daayira yi fi nekk ñëpp ñu ngi leen ci woo ñëpp ñoo xam ne ñu ngi fi di liggéey sëriñ ñu ngi leen woo ci bés bi woo waa Njaareem gépp
bàyyiwuñu kenn woo waa Sénégal gi yëpp bàyyiwuñu kenn bés bi nag ni mu tëddee bu ñu xëyee danañ jàng alxuraan ñi ma dañuy durus xasida yi commencé bés bi daanaka bu ñu xëyee rek lay tàmbali bu ñu xëyee njàngu alxuraan su matee durus bi mat dañuy continuer raiskat yi kuréelkat yi ñëpp dañuy nekk ci biir bu nee ba heure waxtu xewlu jot ñu daal di pause xewlu dem julli ji ñëwaat continuer waat bés bi ba continuer ba takkusaan ñu posaat julli ñëwaat nekkaat si continuer ba timis continuer waat ñu continuer ba guddi gi tamit day continuer daanaka cérémonie officielle bi mu ngi am booy de minuit la ñuy def cérémonie officielle bu jeexee ñu continuer ñi nga xam ne ñoom ñoo war a fanaanee bés bi mooy jàngkat yi nga xam ne ñoo war a fanaanee bés bi kon ñu ngi ci woote waat bu baax di woo waa Njaaréem bu baax a baax a baax kon ñu ngi tuubaat bu baax a baax ci kàddu yi salaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di siyaare ñëpp tey soo gisee jotaay bi jotaayu sant sëñ Tuubaa rek di si jiital nuyoo suñu sëriñ Cheikh Gaye ñu jëm ci bis boo xam ne tamit bisu woote ñëw ñu sant sëñ Tuubaa incha allah le 2 si sama kàddu ñu ngi woote bépp autorité bu nekk si Njaaréem jiital ci monsieur le gouverneur jiital ci monsieur le préfet monsieur Abdourahmane Diop di jiital monsieur le maire Malick Fall ak bépp homme politique bu nekk ci Diourbel rek ñu ngi lay woo di la wax ne la soo déggee sama kàddu rek loolu mooy sa invitation di bëgg ngeen dugal seen loxo ndax bis bi dafa nekk bis boo xam ne dañoo woo pour ñu sant Serigne Touba di ci woo ñëpp di sant ñëpp di ñaan yàlla yóbbu ñu si jàmm kenn bañ a manqué ñu leen di siyaar baax jërëjëf. aouzu billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi ñu bokkal lislaam ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar di leen nuyoo fii ci pàkk bu tedd bi di pàkkub maam Abdoulahi Gaye waaye itam di pàkkub maam Cheikh Anta waaye ci daara yi Serigne Cheikh Gaye almurabbi mel ni bu ñu gisee jotaay bi suñu xel dina dellu bu baax a baax ci maanaam sant te ku ci nekk xam ne sant suñu borom subhanahu wa taala moo ñu ko digal ndax moo ne bu ngeen santee rek ma dolli leen waaye bu ngeen xarabee nag xéewal yi nga xamante ne defal naa leen ko sama mbugal mi ngi taxaw la in shakartum la azidannakum mu mel ni itam sant xéewal yi nga xam ne suñu borom defal nañu ko dafa war ab jullit rawatina nag di ko waxtaane te waxtaane ko mooy ngay sant yow kese di wéet nga dem ba cant googu nga bëgg mu yaatu bëgg itam doomu aadama yëpp xam ne am na lu la suñu borom defal nga daal di koy yaatal ndax dañu naan lu fees tuuru tax Serigne Touba bi mu demee ba fees ci xéewal yi nga xam ne moom la ko suñu borom di defal dafa génn sant mel ni ku bàkku daan ne ilaa yaqaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini yàlla may na ma loo xamante ni musu koo may kenn waaw xam nga léeg-léeg yàlla may la loo xamante ne da koy may kii may ko kii waaye sëñ Touba moom nee na li ko yàlla may musu koo may kenn te nee na bi mu ko mayee ba pare itam dootu ko mayeti keneen waaw kon loolu ak sant la yonent bi ne atahaddasu bi nihmatillahi shukrun nee na toog sax di waxtaane xéewal yi la yàlla defal nee na sant la nee na watarku kufrun nee na bàyyi ko nag moom weddi la mu ne man laa yaskurul xalil laa yaskurul kasir ku du sant lu néew doo sant lu bëri waaw kon sant yàlla dafa war waaye la mu ca teg moo am solo mu ne
man laa yaskuru naasa laa yaskurullah ku du sant nit doo sant yàlla ndax ku ci nekk xam na ne xéewal yi ñu suñu borom defal kenn mësta toog ne xéewal gi kat yàlla ci boppam jëmmam moo wàcc jox ma ko waaye da koy jaarale ci nit loolu tax nag Serigne Cheikh moom Serigne Lamp mi nga xam ne lépp lu mu am Serigne Lamp ko defal ci teenu Serigne Lamp la naanee ba fees moo tax mu delluwaat di sant Serigne Touba te loolu lu war ab jaam la rawatina ab murit ndax Sëñ Touba dañoo defal loo xamante ne kenn mënu ko kenn amu ko moom Sëñ Touba moo tax waykat ba ko Serigne Touba jommalee dafa wax ne giñ naa ci yàlla de ne kenn dootu jurati doom ju mel ni doomi soxna jaara ci maa waladat xattu unsa lana ka Ahmadou Bamba mu daanu ab jël daan ne wàll yu fi nekk yépp sax ay biddiw lañ waaye jant bi ne dàng mooy Cheikh Ahmadou Bamba al awliyaau nujumun wa shamsu Ahmadou Bamba mu ne dañoo mel ni sax ñoom wàll yooyu ay sayaan waaye géej mbambalaan gi mooy Cheikh Ahmadou Bamba wa hum ka misla uyunin wal bahru Ahmadou Bamba kon nag ku toll noonu jëmm ju toll noonu Serigne Cheikh mii bu wëlbati ko ne moom lay sant waaye jaarale ko ci buntam di Serigne Lamp Mbàkke kon wàcc na kon nag bis bi ñi ngi ci woo ñëpp waa njaareem gépp bàyyi wuñu kenn murit xaadir laayeen waaye di ci woo ki nga xamante ne mooy xalifaab maamam ba di Serigne Maam Mor Gaye ñu ngi ko ci woo bu baax a baax waaye itam di ci woo suñu mbokki Baay Faal yi di ci woo itam suñu mbokki xaadir yi laayeen yi tiijaan yi bàyyiwuñu kenn waaye Serigne Cheikh nee na mi ngi sant waajuram bu baax wi itam di suñu baay Baaba Gaye ndax itam doom kat su ay waajuram baaxee moom mënta jaar ci weneen yoon wu dul baax te waajur yi la ñu fekk ñu xàllal ñu suñu yaay Ndey Jóob xàllal ñu liggéey ci waajur yi góor yi ba barke boobu wàcc ci suñu kaw tey kon nag ñi ngi koy ñaanal bu baax yàlla yàggal ko fi waaye bis bi itam ñi ngi ciy woo daaray alxuraan yi ndax bisu Sëñ Tuubaa ko wax ci alxuraan ndax moom Sëñ Tuubaa kat moo ne képp koo xamante ne yaa ngi jàng alxuraan yàlla dana la musal ci ñaar nee na dana la musal ci coonay àddina waaye dana la musal itam ci ay lor inna tilawatal kitaabil munji min dararin wa min ana in tunji waaw mu ne sax ñi jàng alxuraan soo ëllëgee bu ñuy dekki danañ xàmmee ñi doon jàng alxuraan ak ñi ko dut xàmme ñi ko doonut jàng ñu ne ko sëriñ bi nuñ koy xàmmee mu ne seen xar kanam ya day weex tàll kon nag bis bi nañu xam ne lépp lu Sëriñ Tuubaa am alxuraan moo ko may waaw wax na sax ne alxuraan moo ma yëkkati ba ma ne tong ci kaw képp koo xamante ne sama jiitu gi neexu la nee na yàlla dana la suufeel ba nga suufi nee na ci alxuraan ci la ma yàlla gërëme ci la ma yonent bi gërëme ci la ma waa ahlu badar gërëme ci laa amee woon itam ci laa amee lépp lu ma bëggoon radiya anillahu wa rasulu wa ahlu badrin wa ataani suul kon nag ñi ngi leen di woo bu baax a baax ci bis bi di ci woo itam Baay Cheikh Gaye di baayam di rakku baayam moom it Serigne Cheikh nee na mi ngi ko ciy woo bu baax a baax ndax moom itam ci ñi ko taxaw ci la bokk kon ñu ngi ko ciy woo bu baax di ci woo daal mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yëpp waaye nag di ci jiital nee na ndeyi daaraam yu baax yi nga xamante ne tey liggéey bi bu tollee fii ndeyu daara yi ñoom ñoo tax ak itam dongaam yi nga xamante ne foo gis Serigne Cheikh ñu laxasaayu nekk ci wetam kon nag Serigne bi nee na mi ngi leen di sant bu baax te di ci woo ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu wa fi mujalil wazan abul husayni wal lazan babul ulumi wal khatan abu sirafil anjumi wa fi mujalil wazan abul husayni wal lazan
باب العلوم والخاتم أبو سراف الأنجم خد قام خير البزر وذا الخيار سمره إلى سوي تكبر كالبدر والسأنجم يوما بيستدى الندال يوما بيستدى الختال يوم تعرف رجال يوم رداء والوجم وذلك اليوم فلا لزدداء ورباء لزردخاء وصلاة لكل شخص مسلم يوما به قد خفارا سنوب من قد غادارا ختاله رب الورى كبيرات كلام لا غزو الخير سياب في سويد الانسحاب وهما أذن خداب ساء ارتفاع همم تناسوا الموت ما هو الكل من مسجها يبقي نخاء تراب له بماء الخمم وقاتل من خنا هم سفي صفعاء أتاه بار ستا بين جبار وكمين وقاتل من خنا هم سفي صفعاء أتاه بار ستا بين جبار وكمين أنت رفيق الجنان يا من يسود للمكان ولتطيب الجنان يا خير سكري محكمي كفيتني قي خب ما تجخجخا من الليالي فسكتم بجخا كفيتني قي خب ما تجخجخا من الليالي فسكرتم بجخا محوت عني الأسى والسخاب فبي بصير كل عاد رسخا رديت عنك فلتدم لي يرخا وليقب كوني فتى مسرخا بيوت الذي صلاته فانسلخا لوجهك الكريم نردني أفلخا بتد بياس ليلم يفسخا حقد الله وأبدا لم يفسخا يا مخنيا إلا يساخ دردخا هبني فراخي كل لمن تبدخا لكنت في البحر فسرت صندخا هند النداء فليب وجي صندخا وجي إلي ما أسير من فخاب به ورد لي كل داء فانفخا لي سقيرا مسلسا قد أغمقا بأنفه مستدرجا وسمخا إليه وجه في جوس فردخا والرأس كل بنت خام كردخا دحاء مسلوب قريب سرخا اسما وسير فتى مسترخا حسبا سابا دائما قد تيخا من دينهم دين قدا متيخا أجب من ما زال ليس مفقخا دحاء مسلوب قديب من فنخا آتيكاتي دواء من وفقا أخداؤه يا خير عبد فقخا ما شاء الله